حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وأشهد أن لا إله إلا الله يحب من حافظ على عرضه وتحلى بالعفاف وبعد عن الفتن، وأشهد أن نبينا محمدًا رسول الله خير الطاهرين أهل الكمال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين عفوا عن الحرام وقنعوا بالحلال ففازوا بحسن الحال والمآل. أما بعد، أيها المسلمون، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. رواه البخاري ومسلم. وصار ظهرا لحديث أحمد: ومن قال سه فقد تكلم، ومن تكلم فلا جمعة له. أنصتوا يرحمكم الله، أنصتوا يغفر لي ولكم الله. أيها المسلمون، قال تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم. يحذر الله تعالى في تلك الآية الشريفة من الاقتراب من الزنا وما يؤدي إليه من النظر واللمس والاختلاط والخلوة بالأجنبية، وذلك يقتضي التحذير من ارتكابه. أيها المسلمون، إن الزنا من أقبح الفواحش وأكبر القبائح، مآل مرتكبه العار والسقوط في هاوية الذل والاحتقار. إنه طريق شر يؤدي إلى اختلاط الأنساب ويدعو إلى الشقاق والفساد، وينشأ عنه الزهري والسيلان وغيرهما من الأمراض السرية التي تفضي على الزانيين كما تفضي على الذرية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما ظهر في قوم الزنا أو الربا إلا أحلوا بأنفسهم عذاب الله. لذلك شرع الله تعالى الرجم بالحجارة جزاء لمن زنى من ذكر أو أنثى وهو ثيب، وجعل جزاء من زنى وهو لم يسبق له زواج 100 جلدة يجلدها بلا رأفة وبمشر طائفة من المؤمنين، ليكون أوجع لقلبه مع وجع بدنه. وأعد سبحانه في الآخر للزناة عذابا أليما: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائف من المؤمنين. صدق الله العظيم. مك جلدي غناو بني تودي ماغو يالا تبارك وتعالى نيوغي تورخو سي كانامم ديكو سبال تي ديكو سانت دي فدلي سون باس باس تي موم دي سيدي دي گم دي دگل ني امول بن بور بو ييو جامو جامو گدي جاري نياك جامو گدي لوري كودول يالا سبحانه وتعالى بيغا خامني كن بوكالول اك موم درام تي نغورم بو سلي ñongi sédé di gëm di dëggal ni sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di gën di mindeef mom la yalla jital ci kanamu xéet yépp ngir mu ommal leen ci lu yalla gërem yalla yalla sax ci julli ci mom julli gu ëmbalé njabotam gu selli gi ak sahaba yu tedd yi ak tabi'in yi ba ila yawmiddin yalla ñu ci yalla bokk boole mbokk julit yi ñongi leen di yessalat دين كان ينتبه صلى الله عليه وسلم في حديث بوير بخاري المسلم رحمهم الله استروك وخني سانغ بني عليه الصلاه والسلام كيب كو خامني وقت يلي من دي خطبه وخغا سمبوك نوبيل فينال غا نياك تيغين في حضره يالله نلا بير سو بوبا ني امولو جمعه وقت و نيبي داغا فاي تسبار مو تك تي ني كيب كو خامني وقت يلي من دي خطبه وخغا سمبوك شيت ياكي وخ نوبيل يينا بوك اتي
suboba it na le birni amulo juma waxtu woni be sa keur da nga fay tisbar mudi denkana yu mag yo xamni ku ci ne warna samonté ak mom ngir sañ yaakar yermane ak ngeneel yi nga xamni aljuna ci bes bu tedd bi ci waxtu wi te yalla bu mu ump ben julit fa tabarakallahu sulul wi ñongi delu soor ci bes wi di len ziyara di ñaan yalla mu nangul len nangul ñu nangul bepp julit sunu khutbatay mi ngi jëm ci at tahwir min az-zina bi maana liñu moytandiklo sharia bi ci liñu nan njaalo moy goor ak jigen yu andando ci lo xamni neexul yalla yenn umpu julit mbokuy teddi borom bi wax ci alquran bu len na ngeen sore njaalo lu ngeen mën bu len ko jégué ndax njaalo egna ci bon ak daytalu bon te famuy jëme nit fu bon na fu yees la yenn umpu julit ko ku diga aya yu teddi ji xamni yalla tabaarak wa ta'ala terena moy tandi ko lona do mo adamay jami lepp lo xamni mën na len juro sangem njaalo ak lukay sabab modi ubbi sey beut boyal ko di xol tek ka ci lo daganul mba wet di def lu daganul mba tabarakallahu lam yusoo go xamanteni mën na jur safan wal iyaz billah lolou jarna baye xel jarna meccu mbokuy teddi njaalo bokna ci jëf yi gëna bon jëf yi gëna ñaaw bokna ci bakkar yi gëna kawé bakkar yi gëna mak té ñaaw té bon képp ku koy defit mën na la waccé ci waccu yi gëna yees moy tabarakallah meru yalla ak dug safar yoon wu bon la yoon wu sanké la dafa yaq diiné di yaq ngor di yaq jikko di wessaré yi xéetu jangoro yo xamanteni ñaar ñi ko sekk mën na yaq aduna xolen tay ji aduna bi yi xetu febar feñ ci bir sey ak ludur sey tabarakallah dal ay doomu adama sida doyna seuk ci exemple kenn xamuko won ci histoire tay mi ngi ni leng te bokk ni sikay joxe moy fo ak tiaxan ak ngon ci ñu bare yalla umpu julit yoonte bi neena sallallahu alayhi wa sallam xet wo xamni dem nañu ba am fitu ñi ñi ndialo namu len nexé ak di dund riba ak alalu sacc ak alalu ger namu len nexé néna ñoñu ño sababar sen bop yalla daganal yalla daganal sen kaw ñu mbugal len xéet wo xamni dem nañu ba kenn ku ci nek di ndialo namu len nexé ragalo yalla amo ci kersa di dund riba ak alalu sacc namu len nexé ak alalu ger néna ñoñu mbugulu yalla daganal sen kaw yalla ñu umpu julit li mo waral sharia al-islamiyya tabarakallah moy tolondu ko santane kep ko xamanteni goor wala jigen bu mak nek ci bu musay ba nopi di def naka sulul nonu ne won nañ ko rajam rajam moy tek ci ben bayal diko sanni mu am metitu yaram ak metitu xol su deew yi mu xamni moy lol ki nga xamni seyegul ci goor ak jigen moy xale lu goori ak xale yu jigen te di and ci and yu lewul ne nañu len ñu door temir yar yo xamni benen yuubu ci bayal indi mbolo mu fekke lolu ngir seen xol metti ngir ñu am kersa ngir ñu am gatché ngir ñu rus ba nopi am metitu yaram duñ ko defati boole kaak nak li yalla wax ci alquran te jarna baye xel ne kep ko xamni goor nga wala jigen te di and ak sa morom goor nga jigen ci lu neexul yalla ne nañu len door temer yar te suñ len de door buñ len yeureum ndem gem nañu diina yalla ji te su boba yit na am mbolo julit yu ko tewe ngir seen xol metti ngir ñu am kersa tabarakallah ñoo ngi ci rewul islam wala rew mo xamni bok 95% neenañu julit lañu ba nopi ñu di permettre di may ndigal di légaliser ay nit ñoo xamni dañoo am carte ngir jaay seen bop ci rewul islam ñeñu koy may ay ñoy tudd ay doomu julit ubbi ay hôtel ay auberge ay bërepp yo xamanteni lepp lan rek pour ñu defa dem
di jaay seen yaram di ci am xaliss wal iyaazu billahi lolu jot na seuk ci ni jité rew mi ak jité gox bi tund bi ñu yew war ci lolé ngir brigade des mœurs jogat tabarakallah ngir bërb yoyulé ñu tëñ leen baye ci xel yaronte bi ne sallallahu alayhi wa sallam lamma urija bi marat bi rijal تقرض جلودهم بمقارض من نار فقلت يا جبريل من هؤلاء قال الذين يتزينون للزنية صلى الله عليه وسلم نيل بك يا رانياني فيزيتنا اجنا فيزيتنا سفر نيل بير سفر جسنا في اي نيت يو خامتيني نيولن تك تي اي شينو سفر يو تاندي جير مولن دي لاك دي بود سين يرام موني جبريل عليه السلام wa ñu raglu ñi ñan la mu ne ko ñi de sa xet lañu bok wante dañoo sol yu rafet defal seen yaram genn dem ci ay birib di jaay seen bop li moy seen mbugal yenn umpu julit ne humarat bi jubbin mun nitin ne romuna ben ten ben deg ne deg na ay bafa ngi ci bir ñoo yuxu yu tar mu ne jibril alayhi salam loolu xew lan la mu ne ko ñi kër sa ay jigen lañu say xet lañu bok dañu solo taru gërtu taggu seen jabot taggu seen borom kër dem ci benn birib difa def naka surul nonu ne li moy seen mbugal yenn umpu julit kon nan la nit ku amé xel nek julit nek ci yoonu yalla xam li yalla waxte muy dëgg nga di wëlbeutiku di def naka surul nonu innal aqila man ihtada بقول الله تعالى قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون صدق الله العظيم كأم خلدال تبقى أمة تيون يلا دفع يو شري على وحش القرآن سوى برمنا صلى الله عليه وسلم وخل نجم يلا نلين ننجو جرسين بدي ربكو بنيكو بيال تكتلو نيخل يلا ننجو سمسيني أي أورا lolu mo gën ci ñoom te yalla nak xamna lepp lu ngeen nekk yenn ñu yalla xir ci bopam yenn ñu yalla xir ci lu mu gëreem ndaw yi ndawul l'islam yi nañu wëlbeutiku deglu wote yenen tibi sallallahu alayhi wasallam yenen tibi ne sallallahu alayhi wasallam ya ma'shar ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farsh wa man lam yastati' fa 'alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija' رواه البخاري ومسلم يونس بن صلى الله عليه وسلم يين داول الاسلام داول الاسلام يا خامي نيو ياكارو ريومي نيو ياكارو اسكان بي نيو ياكارو وي جوري نيو ياكارو دينجي نيني كيب كوسي تولو سي من سي ام كاتنام ام كاستوت بوتي نجابوت ني نغا تاك جابر لول مو گن سامو سي سي بت مو گن سامو سي سي تير ني سوك منول نغا نوسو اك دي وور ndax wor dafa dam banex bëgg sey li tabarakallah ndaw l'islam yek mom ndax jigen du ñaani jëkër jigen dañ koy tak jigen amul luddul yaakar yaakar sey am sa njabot jamu ci yalla ñoor sa bop so dé yaakar nak ki ngay yaakar fekk mom foyena bopam ndaw yi nañ bay foy sen bop foy sa bop moy dem ba tollu ci bir neegu sey nga dugg ci lañ la doye lañ fa yaakar mënu ci dara té dara téggu la ko dudul fo fo dafa gañ doomu adama dafa yaq diiné dafa yaq jikko dafa tass yaakar tabarakallah kon ñeen delo xeli ci yalla mo xam ouvrier yi liggéey yi la mo xam ñe nek ci bato yi ci geej yi la mo xam ñe ñoo affecté dëkk dëkkan bo mën ci dem so wété na nga jaamu yalla na nga wor ba nga tak soxna lolu mo gën ñong ci yeen ñepp tabarakallah julit tamit dafa war nitu ci leer yaronte bi sallallahu alayhi wasallam hadith bukhari ak muslim ne sallallahu alayhi wasallam ne la yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa ma'a dhi mahramin yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne bu kenn ci yeen wet goor ak jigen su len wore ni sen xel dal ci yeen ñaar na ngeen tek keneen ku len wetel ndax goor ak jigen suñu wete sheytaani ñew ñettel leen su seen xel dalul ne indir keneen mu teg koo xamante ni tabaraka allahu dagan dagandu la mu wara ni sa jigéen la
mba sa frère la mba sa sopé la mba sa xarit la mu ñew tew ngir jamm am yunus sallallahu alayhi wasallam ne la an yut'ana fi ras ahadikum bi mikhyat min hadid khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu rawahu tabarani yunus bin sallallahu alayhi wasallam neena kenn ci yeen ñu jël ponte ponte ni mu ñawé ñu jam ka sa diggu bop muy nacc di metti né lool mo upp jam nga jël sa loxo tek ka ci loxo jigen jula dagano wa xolal nak tay li xew ni mu la loxo ak yenen yo xamanteni upp na lool ko neenen set ki ñu jël ponte jam ka ci bopam muy nacc di selseli né mo upp yirmali nga tek sa loxo ci jigen bo xamanteni dagano la mbok yu teddi ana ken mo bëgg ñu xoti ornam digëntem ak doom bu jigen ba digëntem ak soxnam ba digëntem ak wayjuram mbala tantam wala bajjanam ana ken moko bëgg kon lo xamanteni bëggloko bu ko def sa morom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ku gëm yalla li nga bëggal sa bop da nga wulbatiku bëggal ga sa mbokk julit amna ben ndaw xalel la ñew ci kanam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam l'imam ahmad moko solo munika ya nabi allah atelven li fi zina munika ndax may nga ndigal ngir ma fo ma and ak kuma daganul sahaba yi dadi andano yuhu fasinako tamaske sallallahu alaihi wasallam tontien dalen nika atuhibbu li ummik nika ndax li ngay wax beug ko ko def ak sa wayjur bu jigen munika deedet yaram si yalla musal munika ndax beug ko def ak sa dom bu jigen munika yalla tere ak sa dom bu jigen muné est ce beug ko def sa jigen bop munika yalla tere diko top sa bajjan sa tante muné yalla tere muné waw ñoon ñepp bëggo ko len def dara nga bëgg ko def domu jambur ba jigenu jambur ba rakku jambur ba jabur jambur sallallahu alaihi wasallam jikiti loxom yu teddi ya tek ci dunu xale ba ni allahumma tahhir qalbahu waghfir dhanbahu وحسن فرجه ني يالا لابال الخلم جيغل كو اي بكارم نيوغال اي تيرم نداو لولو ماغي تي الاسلام نيك صحابه بو تيد تبارك الله مستو ديف لو بون كون نداو لو خامتيني ياغي تي لو نيهول يالا ييت بيس تي ملني سوكو ديغي جوغل ديم سيريس واي جور واسا سيرين مباس يليمانو دوخ nga touf ci kanamam nga jiglu say bakar ñaanu mu ñaanal la yalla tabaarak allah yalla teggi la ci yoonu safaan tegg la ci yoonu juk niki nonu ayyuhal muslim ittaqillah wa tanabbah li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam barru abaakum tabarrakum abnaakum wa iffu ta'iffa nisaakum rawahu tabarani yelente bi ne sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg sa njabo teral la da ngay teral say wayjur ne ku bëgg sa njabo ñong yow sa bop da ngay ñong so ñongé yalla ñongal sa njabot so bëggé sa njabot ormal la da ngay ormal sa ñaari wayjur wa hafiz ala imanika wa irdika samuntel ak sa liman sa pass pass ak sa ngor ak sa tedd nga ci sore lepp lo xamanteni ñaloro ak lu kay sabab sore jigen jo xamni daganu la lewula ci xol ak wet ak la miso yunus bin sallallahu alayhi wa sallam لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن نينا نيتي ني ньо خامتيني لا ني ديف وقت وني كاي ديف گموتو ني يالا كي اند غور با جيجين اك تي كالاول وقت ونيو اند لي مان روتيكو نا تي نيوم نينا كي ساتش لا موي ساتش وقت مو كاي جيل لي مان نيكاتول تي موم اك كي نان سانغارا اك دروك وتوم كي جيفنديكو لي مان نيكاتول سي نيوم فاذا فعل ذلك خلع عريقه الاسلام من عنقه فان تاب تاب الله عليه وانت ني كيب كو خامني لا غاي ديف وقت وان كاي ديف يالا روتل سيو الاسلام اك لي مان سوغل بوتيكو nga reccu nga tou nga delu gannaaw fek يالا مودي غفار مو جيغل لا ييرم لا مو بال كون يان ني يالا خير سي بوبام deppuluñu ak siratal mustaqim yenn yalla ñongal njabor gi tabarakallah bu ñum ñep ñu am ci ndam am ci ngeeremal yalla bi barakatil qur'anil azim.
الحمد لله ذي الجلال والإكرام ذي الطول والإنعام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله سيد الأنام. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بوك جلدي غناو بنيو ديلو تروخو سي كانمو يالا تبارك وتعالى سبالكو سانتكو جولي سيرنتي بي صلى الله عليه وسلم جولي غدول دوغ دوغ امبالي نيبوتام غو سليغي اك صحابه يو تدي اك تابعين با الى يوم الدين يا نتي يالا بولي نيونجي دنك سونو بوب دي لن دنكول يالا واخ سي القران تي موي راغال يالا يين جولي يين ني گم يالا yen ñi gëm yi mu santane gëm wëtaay ba mel ragal len yalla deug deug ragal ko te sax ci ragal yalla gogu ba su dede ñu mu fekk ñu di julit yu ragal yalla yen ñu ko yalla may li ñu koy may moy teunku ci li yalla wax ci alquran def ñu sant ñu jub ñu jubo te di jubal def ñu sant rafetal ak jokk mbokk téré nañu def lu bon téré nañu def lu ñaaw téré nañu bew cipp ku samonté ak santane yalla yi mu jural la taxé aduna ak alakhira ñoo ngi toroxlu andak di ñaan yan nañu yalla bokk boore xol bu tu yermane fi diini wa dunya wal akhira yan nañu yalla boore jéggal suñu bakkar yu jëk ak yu mujj yu feñ ak yu laqku yu ñu tay ak yu tayul jéggal ke bëpp julit lu bakkar reey reey ak lu bakkar ñaaw ñaaw yan nañu ko yalla bal bal ke bëpp julit fi diini wa dunya wal akhira yan nañu yalla doli jamm ci reew mi doli jamm ci reew julit yi sun way dawi ci bir souf yenn yalla eumbe len ci yermande eumbe len ci njegalam te yenn ko yalla yaatal ba euleuk ñun ñepp suñu ñewé xat te yermale gogou suñu serigne maulana haji major sisse radiyallahu anhu yenn yalla doli leram doli yermale ak ngeeramum yenn nañ ko yalla fayal jazaa'al muhsinin njabor gi ko fi wugutu ci dom ak talibé goor ak jigen yenn yalla saxal sen jubo sen deppo sen jappante bu rafet ba ñu teye ndoro ji mu len bayil تي بجور غرمل يلا يلنتي صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.